بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الأخوات الكريمات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. kon ginnaaw bu ñu sant yàlla sunu borom subhanahu wa taala, ñu ngi julli di ñaanal sunu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mook saxaabaam yu tedd ña ak waa këram ñu sell ña ak képp koo xam ne yaa ngi roy ci sunnaam jaar ci aw yoonam ba keroog bis penc. yal nañ ci yàlla boole. ci njëlbeen gi ñu fésal rek sunu mbégte ci boole gi ngeen ñu boolewaat ci ñaareelu yoon, aleykum salaam, ci jotaayu xam-xam bu am solo bii nga xam ne yéen a koy amal at mu nekk di fi daje di tàggatu ci sunu wàllu diine di yokk sunu àlliwa. kon loolu ngeen ñu boole vraiment ñu ngi leen ci sant bu baax di leen ci gërëm ndax aw yiw rek la. ren nag li nga xam ne moom lañu ci sant ñu war koo taxawe mooy waxtaan wi jëm ci thème bu am solo bii ca mooy baadu duruusi wal ibar min bay'ati nisaa linnabi sallallahu alayhi wa sallam. lenn ci ay njàngat yu mën a jànge, ay leçon yu mën a tiire ci jaayante gi nga xam ne jigéeni jullit ñi keroog bi ñu tuubee ñëw ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu doon jaayante ak ñoom comme ni nga xam ne noonu la daan baaxoo di jaayante ak képp ku ñëw di dugg si ci lislaam ci aw góor. muy événement bu mag boo xam ne taarix da koo saxal. alquranul karim yaxal ko ci ay aayaat yuy jàng ba suñ jonni tey, kon événement bu rëy la, bu mag la. boo demee ci suratul mumtaxana aayat fukk ak ñaar, yàlla subhanahu wa taala tudd na fa jaayante googi, tudd na fa bunuut yi nga xam ne moom la jaayante ak jigéen ñi, te mooy charte yi nga xam ne moom la chartanteeg ñoom ngir doog leen a nangul seenu ngëm yàlla ak seenu bokk ci lislaam ak seenu engagé ci diine lislaam. insha allahu taala dinañ jàng aayaat yi firi ko firi mu tënku rek tafsir bu gàtt, doog a ñëw nag ci ballu niñ teewlu ci tawfiixu borom bi subhaanahu wa taala ci ay leçon ak ay njariñ yoo xam ne mën nañ koo jële ci jaayante googu. yaqulu llahu subhaanahu wa taala ba'da a'uuzu billahi as-samii'il 'aliim mina ash-shaytaani r-rajiim yaa ayyuhan nabiyyu idhaa jaa'aka al-mu'minaatu يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم. صدق الله العظيم.
aayat yi mooy aaya yi nga xam ne moo tënk jaayante googu amoon diggante yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak jigéen ñi. yaa di ko ne ko yaa ayyuhan nabi ey yow yonant bi ida jaaka almuminat bu la way gëm ñu jigéen yi dikkalee yu baayi'naka ngir jaayante si ak yow ci lan ala an laa yushrikna billahi shay'an ci ne danañ bàyyi bokkaal ak yàlla kenn ku mën a doon ak len lu mën a doon wala yasriqna duñu sàcc wala yaznina duñu njaalo wala yaqtulna awlaadahunna duñu rey seeni doom wala yatiina bi buhtaani yaftariinahu bayna aydihinna wa arjulihinna duñu indi aw njombe wala ñuy sos ay tuuma wala ñuy def loo xam ne day bijji loolu ci seeni loxo wala seeni tànk wala yaasiinaka fi maaruf ca duñ la moy ci njëkk lépp loo leen digal dañu koy def loo leen tere ñu bàyyi ko bu ñu ñëwee ngir loolu fa baayi'hunna kon na nga jaayante ak ñoom ci loolu yi wastaghfir lahunna allaha na nga leen jéggulul yàlla sàkku leen njégguluk suñu boroom inna allaha ndaxte yàlla day gafuurun aji jéggale la kuy def ay bàkkaar cay tuub rahimun ku bari yërmaande la moom borom bi subhanahu wa taala kon mbokk yi benn aaya boobu yi gàtt lool ci ay baat man naa buñ ko baamtu woon diir bu gàtt ñu bari ci yéen ku ci neex xel man koo mokkal waaye làmboo lu bari ci maanaa ak ci solo ak ci njariñ loo xam ne ñàkkul ne moos moom ngeen yëg ba tax ngeen ne loolu jar na amal ab jotaay waxtaane li nekk ci aaya yi li ne ci jaayante gii diggante yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak jigéen ñoo ñi jaayante nag bu ñu ko waxee ci lislaam déelante la déele am ñaan déel kaa ñu déelante ci nàngam pacte boobu bu dee ñu fi nekk dégg nañ tubaab ay charte yu ñu doxale suñu diggante kenn ku nekk am ca lu la ca war ñu ne maa ngi jaayanteeg diw ci nàngam al mubaayaa wala al bayatu bu ñu mubaayaa di tax mooy ñaari nit da koy def wala boog ñaari taraf lay doon kii mooy ñëw di jaayante ak kii ñu ne kon mubaayaa jaayante naa ak diw ci lislaam buñ nee bay'a nag kon déelante lay doon diggante nit ak keneen koo xam ne moo koy nangul jaayante googu am loo xam ne ci lañuy jaayante leen lënkale ñoom ñaar la koy lal mooy lan mooy as-sam'u wa taa fi l-ma'ruf liy cadre njaayante gi li ñu war a séq mën a yow saatante ko lépp dafa war a nekk loo xam ne lu baax la aw yiw la ci bu dee ci lislaam
li may jaayanteeg nit di ko déelante ak moom mu war ma koo nangul day fekk muy loo xam ne lu yàlla santaane la, lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santaane la, lu lislaam daganal la baa mu waral ko, loolu jaayante mën na ci am. ci cosaan jaayante googu mu ngi am diggante nit ñi ak njiit yi, xulafaaw yi ak ñi nga xam ne ñoo jiite jullit yi. ñi ñu jiite danañ ñëw joxe seen kàddu ñooñu nga xam ne ñoo jiite ci topp leen ci lépp lu ñu digle bàyyi lépp lu ñu tere seen kéemtalaay kàttan. waaw wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi jógee saxaaba yi fa saase dañoo jaayanteeg Abubakar Siddiq radiyallahu anhu mu nekk xalifa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñu jaayanteeg moom ci topp ay ndigalam bàyyi ay tereem. lépp lu mu digle umma bi dañ cee war a jaar, lépp lu mu tere dañ ko war a bàyyi. mu jóge fa ñu jaayanteeg Omar, mu jóge fa ñu jaayanteeg Ousmane, mu jóge fa ñu jaayanteeg Ali. booba ba léegi fu kilifa ak lislaam nekk buy doxal diine lislaam ñamu yi def danañ ñëw jaayanteeg moom pour wane ne nangu nañ nga jiite ñu, waaye nag nga jiite ñu ci lii. wala jaayante ci lislaam bokk te geneen jaayante de goo xam ne dama lay jox sama bopp rek nga foo ma jaarale baax na, déedéet. bil maaruf, waaw jaayante gi ci lu baax, ci lu dagan, ci lu lislaam gërëm ak lu mu santaane ak lu mu maye, ci la jaayante googu di tege. waaw maam kenn sëñ te ñëw di jaayanteeg nit ci loo xam ne lu yàlla xaraamal la, lu yàlla subhanahu wa taala xaraamal, lu diine mayewul kenn sëñ tee jaayanteeg nit ne ko loo ma sant ci nangam ma def ko, loo ma teree ma def ko ca, loo ma teree ma bàyyi ko ca, loolu di lu xaraam mbaa lu ñu sib wala muy loo xam ne bidaa la lu ñu sos ci diine, kenn du ci jaayanteeg nit. boo ci jaayanteeg nit tamit ba jaayante gi am boroom xam-xam leeral na la ji jaayante wérul, booba dafay fecciku, amutoo ci yow benn engagement, lu mu la digal sañ ngaa bañ te doo ci am bàkkaar, ba sax boo ko toppee ci ngay am bàkkaar. kon loolu mooy jaayante gi. yonent yàlla Muhammad nag sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ne ñaari casquette la amoon alayhi salaatu wasalaam, comme ni ko al imaam al Qaraafi waxee. am na yu mu doon def yoo xam ne di ko seqal jullit ñi parce que day jottali lislaam di ko yàlla yónni mu doon ab yonant, ak tabliigu risaala, nekk imaamul muslimiin jiite leen. am ci loo xam ne da ko def parce que moom mooy guide bi, mooy jiit li, bu doon suñu jamono dañ naan mooy président wala mooy xalifa wala mooy buur bi, maanaam moo yor kàddu umma bi di doxal. waaw muqtada risaala ak muqtada imaama, ñaari casquette yooyu yor moo ngeen di sallam. saxaaba yi nag xam ne woon ko bu baax, xam ne buy wax ak ñoom di leen digale ka tere en tant que ab yonant, ak buy doxal mbiru état di àtte, di joxe orientation, di taxawal ay armée, di leen yónni ñu dem ak ñëw, di recevoir ay délégation en tant que ki nga xam ne moom mooy kilifa gi, di signer ñoom ay pacte ay sulhu ak i hudna, di attaquer aw nit, di jubóog aw nit, di def cessez-le-feu, maanaam arrêté xeex bi ak ay nit. loolu ñu ngi ko doon def en tant que benn guide, en tant que benn njiit sallallahu alayhi wa sallam. looloo tax kon jaayante gi ñu doon def ak moom en tant que koo xam ne moo yor kàddu xeet bi, moo yor kàddu umma bi,
moo doon nangu jaayante yooyu, daan ko nangu ci góor ñi, daan ko nangu ci jigéen ñi sallallahu alayhi wa sallam. jaayante gi nga xam ne sax boo demee ci téere yi bay'atun nisaa lañ koy wax. bay'atun nisaa bi ñuy wax ñaari sabab waral na ko ñu tuddee jaayante gi jaayante jigéen. sabab bu njëkk bi ci li tax ñu tuddee ko bay'atun nisaa muy jaayante jigéen, aleykum salaam. borom xam-xam yi nee nañ jaayante gii yonent bi jaayante na ko ak ñu njëkk a tuub dugg ci lislaam ci bay'atul aqaba. kon ñooñu ay góor lañu woon, kon lu tax ñu tuddee ko bay'atul nisaa ñu ne parce que day jaayante goo xam ne wàllu ngëm, aleykum salaam wa rahmatullah, ak pas-pas ak jaamu yàlla rek la. ca tamit lenn luy niru jihaad ak xeex ci yoonu yàlla nga xam ne góor ñi ñoo ko jagoo nekku ci. te loolu yonent bi daana ko jaayante ak góor ñi, saxaaba yu góor yi ñoom daawuñu yem ak ñoom ci lii. waaw moo tax bay'atul aqaba thaniya bi ñu ñëwaatee ci beneen année ba, waa Ansaar yi nga xam ne ñooy daje ak sasam ñaari yoon ci aj ba dugg ci lislaam ba wax ko ne ko mu ñëw gàddaay si Madina fekk ko, ñaareelu jaayante ba moo gën a teeŋ, moo gën a compliqué ay charte, ndax dafa laaj nag léegi yonent bi war a bàbbi ku jóge Màkka dem Madina, kooku nag day laaj moom ñu jël ci moom ay décision yu leer. ca la sartante ñoom nag yeneeni charte yoo xam ne génn na rek gëm yàlla geeg topp ko en tant que ab yonent nangul ko, waaye dafa leen bu ma demee nag bàyyi sama réew ànd ak jullit yi ma gëm ñëw fekk si leen Medina, faw da ngeen may protéger. ku ñëw nar a dal sama kaw ni ngeen di protéger seen bopp ak seen njaboot ak lu mu laaj da leen koy jaral. ñu ne ko nangu nañ. moo ñu leen boobaa tamit nag maa doon jiit te du ma leen digal mu naqari leen ak mu neex leen da ngeen koy def. at-taa'atu fil manshati wal makrah, parce que moom dangay ñëw nekk borom kàddu ci biir Madina, ñëw rek pour nekk ñu koy xoolee benn bët muy bëtu ndoxandéem boo xam ne day ñëw noonu rek toog ne ci wet ga nit ñi di doxal di ko bàyyi. wax leen sart yi nga xam ne yëpp nekkul, yu ci bari nekkul fii ci bay'atu nisaa ñu nangu ko. kon loolu mooy sababu njëkk bi ci tuddee gi ñu tuddee bay'a bi bay'atu nisaa. donc léeg-léeg nga bind bay'atu nisaa di ko recherche, ñu indi la bay'atul aqaba al ula, te daje bu njëkk ba mu dajeeg waa Ansaar yi. naam, parce que dañ koy tuddee bay'atu nisaa ndax dafa yemoon rek ci ni jullit ñëpp séq ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci gëm ko ak topp ko ak jëfe diine. waaye nag engagement politique bi nga xam ne dañ koy jox kàddu nangul ko ne ko léegi doxalal yëf yi foo ñu jëmee ñu jëm fa, loolu mi ngi am ci bay'atul aqaba athaniya nga xam ne ca la jihaad ja nekk ak dégg ay ndigalam ak bàyyi ay tereem ak moo xam ne day digal neex na de wala naqari na de bu keneen ñëwee ci ay noon jule feneen war a dal ci suñu kaw ñu war a ànd mën a yéen xeex kooka. kon charte yooyu moo gën a diis yii. ñaareelu charte bi li tax ñu tuddee ko bay'atu nisaa, ñaareelu sabab bi mooy ay jigéen lay waxal fii, moo tax aaya bi ba aaya bi jeex boo xoolee damaa'ir yi ci ñëw yàlla di ko adressé yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lépp jigéen la. yaa ayyuhan nabi idaa jaaka al mu'minaat, waaw bu la jigéen way gëm yu jigéen yi dikkalee yubaayi'naka, gis nga ni ñu ko conjugué, yubaayi'naka, bu doon góor yubaayi'uunaka la ñuy wax. aleykum salaam. ñëw ngir lan ngir jaayante si ak yow ñoom jigéen ñooñu
ala an laa yushrikna ba léegi jigéen lay wax, wala yasriqna jigéen lay wax, wala yazniina jigéen lay wax, wala yaqtulna awlaadahunna yooyu yëpp ay damaa'ir la ci arab. bu dee jàng ngeen arab conjugaison foofu jigéen lay waxal. kon looloo tax fii ñu tuddee jaayante gi jaayanteeg jigéen ñi. lii la jigéen ñi bi ñu tuubee ñëw ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lii lañ jëm jaayanteeg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. muy jaayante gu màgg nag gu foor gu làmboo li nga xam ne moom la ñuy tuddee militantisme. maam jigéen ji rôle bi mu war a taxaw ci diine ji ak pasteef bi mu ci war a am lépp dafa nekk ci biir. yonent bi sallam daa leen ko fàttali lu bari ci xadiis Sahih Buxaari nee na bu tabaski masaaram koy te sax yéen sallam bu masaara jiite góor ñi ba doom bu jigéen ñi day ne baa yéen a ngi ci lañu waxante woon man ak yéen ñu ne ko waaw yaa rasulallah, di fedd li jaayante googu nga xam ne jaayante woon na ko ak ñoom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. jaayante googu nag incha allah danañ taxaw ci li mu làmboo ci ay duruus ca mooy li mu làmboo ci ay leçons yu ñu ci war a tiire en tant que ñun ay jullit, rawatina ay jullit yu jigéen ñu bëgg a am taxawaay ci diine ji. waaw ndax jaayante moom fu ñu ko waxee rek taxawaay nekk na ci wet ga. ki koy def moom ku pare lay doon, ku jekk ne man pare naa maa ngi nii, waaw nangu naa joxe sama kàddu, nangu naa joxe sama waxtu, sama temps, sama ki nga xam ne mooy sama leader, mooy sama njiit, mooy sama kilifa. te loolu ci lislaam bu ñu ko waxee mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon li ci njëkk a jànge ci jaayante googu mbokk yi la ci jiitu mooy at tawxid asaasu hadihi al bay'a, mooy tabaxu gi nga xam ne jaayante gi tabaxu na ko ci charte bi ëpp doole gën a màgg ci diine lislaam te mooy jaayante ci wéetal yàlla subhanahu wa taala ak bàyyi bokkaale. an laa yushrikna billahi shay'an. lan mooy shirk? shirk mooy utal yàlla moroom, utal yàlla moroom, utal ko ndend, utal yàlla koo koy nuróoleel, utal yàlla koo koy booleel ci li ngay def ci jaamu yàlla yi. gëm ne am na ku la bokk ak yàlla koo xam ne moom ñooyam fi yow ci yàlla. loolu mooy bokkaale ak shirk, yàlla ci yàlla musal. kon mooy bàkkaar bi gën a màgg nag ci bàkkaar yi gën a rëy nga xam ne moom yonent yàlla subhanahu wa taala nee na inna allaha laa yughfiru an yushraka bihi laa yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. mooy bàkkaar bi nga xam ne ku faatu fekk yaa ngi koy def ca tuuboo ko yow ñàkk nga àdduna ak alaxira suñu borom subhanahu wa taala du la boole ci ñi lay jéggal sawar rek ngay jëm. innahu man yushrik billah faqad harrama allahu alayhi aljanna wa ma'waahu nnaar wa ma lilzalimina min ansar. yaa ngi ci yàlla musal. kon li yonte bi njëkk a wax ak ñoom mooy ne bokkaale moom ngeen di njëkk a dañ ba mu set wecc ca nangoo gëm yàlla jaamu ko moom dong. foo gisee ñuy wax bokkaale fu ñu dàqee bokkaale rek jàppal ne xëcc nañ tawxiid ci wet gi teg, mais buñ ko indiwul ci lafz bi ci baat beet ñëw na dim man ndax ku bokkaalewul yàlla wéetal yaa ngi koy wéetal. kon buñ ne ala an laa yushrikna billahi làmboona wa an yaabudna allaha waxdahu muy nañ jaamu yàlla moom dong, ndax loolu mooy ànd pas-pas mën a wér. balaa pas-pas bee mën a wér
da ngay weddi, da ngay dàq, da ngay génne lépp lu dul yàlla ci sa pas-pas, saxal nag kennu yàlla gi, wéetal ko, di ko jaamu, di ko topp, dañ ko boole lenn, dañ ko boole kenn. bi ci topp mooy al iltizam bil axlaaq al xasana wal fadail, mooy ay valeur yoo xam ne mënta ñàkk ci jullit bi nga xam ne daa fas yéene am taxawaay ci diine ji, taxawaay bu wér boo xam ne yàlla daf koy nangul, yonent bi saa sam daf koy nangul. dafa war a doon borom jikko yu rafet, am ay valeur yu muy incarné yoo xam ne moom lay dunde digganteem ak société bi, digganteem ak nit ñi ko seqal, ak jëmm boppam ci boppam, ay melokaanam ak i doxaliinam. mu ne ko wala yasriqna wala yaznina, am yu mu tudd yoo xam ne yenn la ci yi am ci société bi. ci misaal ne ko bokk na ci nag li nga xam ne duñ ko nangul ab julit bu jigéen boo xam ne bu war a am taxawaay la, li muy wootewoo ci diine nekk lu dëggu ci moom, te yàlla nangul ko ak yonenteem sallallahu alayhi wa sallam, mooy wala yasriqna, duñu sàcc, duñu jël alal ju ñu moomul, duñu jël alal ju ñu moomul. foofu ma nga fi dugal mbooleem anami lekk alal jaamur, moo xam sàcc la, moo xam fëkk la, moo xam lépp bañ a fay la, lépp alal jaamur bañ koo fay tëdd ci ca man koo fay, ba ci lekk alali ay jirim, bu dee ay jirim dañoo nekk ci sa loxo, jël sa alalu borom kër ci lu mu la mayul ndigal, ci loo xam ne mën naa am bu ko yëgoon mu naqari ko, du mën naa am bu dee borom kër du loo jël ci moom lu nekk mu tudd sàcc. am na ci loo xam ne léeg-léeg moom mën na laa may na la nga di ko jël ci alalam te doo ko tàggu, bil maaruf, comme la ko yonent bi waxee woon Hind. waaw Hind dafa ñëwoon ci yonent sallam ne ko inna aba Sufyan rajulun shaxiix laa yu'tini min al maali maa yakfiini ana wa waladi. waaye bi mu tuubee ci ñi doon jaayante si ci la bokk sax moom, laaj yonent sallam ay laaj yu bari. waaw mu ne ko yow yonent bi, Abu Sufyaan day góor gu nay, daan na ci góor ñi nag, nay, laa yu'tiini minal maal maa yakfiini wa waladi, dama am ak moom ak njaboot, waaye li may jox ci dépasse doyul ma man ak sama njaboot, nan laay def? ndax xam naa dencam, léeg-léeg mu wékk daraam, mu wóor ma ne daraa nga ca, léeg-léeg may fóot di tegale yére fekk fa dara, fekk ca dara, nan laay def? te li ma jox doyul. yonent bi ne ko xudi min maalihi maa yakfiiki wa waladaki bil maaruf. moo ne ko daal jëlal ci alalam, même lu mu la joxul, loo xam ne dana la doy lu mottali sa dépense yaag seen njaboot, waaye nag bil maaruf. ndax loolu boo ko waxee aawa yi, dañuy dem ñoom bu dépense bi dee ab junni ñu jël ñetti junni, da yonent bi nee na kat nañu jël lu ñu doy, fekk na wax dëgg yàlla junni doyoon na. waaw waa ji bu nawee danay ba joxe 3500, jëlal 1500 mottali,
dem sa yoon boo ñëwee boo waxee ne waa sëñ bi man de fekk naa ci sa poche 1500 di may duggi waaye boole naa ko ca dugguma ndax tey marché bi daa neexul lu mel noonu dagan na waaye nag bil maaruf kon wala yasriqna bu ñu jël alal ji ñu moomul bu ñu sàcc waaw bu ñu lekk alali jaamur bu ñu jël ay bori jaam lekk alali jaamur tëdd ca te man koo fay dañ ko moytu wala yaznina ca du ñuy njaaloo bu ñuy njaalo yàlla ci yàlla musal mooy see koo xam ne daganu la koo xam góor ko def war jigéen waaw ci bàkkaar yi nga xam ne ay fawaaxis la laa taqrabu zina la borom bi wax bu leen ko jege sax bu mënee lii Hind ba tàyyi de ne ko awa tazni al xurra ya rasulallah jigéen as gor dana njaaloo xoolal nit ñi fi ñu tolloon ci jooju jamono même buñ dugg ci lislaam sax mais nekk ci jaahiliya amoon nañ lu mu doon bañ ñi ñu seexlu woon awa tasnil xurra ma ngay jaayante ñun ci lii bi ñu ko wax ndax as gor dana njaaloo yaa rasulallah ndax ñoom boobu jàppe woon nañ ne jigéen ju baax jigéen ju am valeur jigéen ju bokk ci askan wu baax moo ñoom yooyu moo nekkoon seen nattukaay moom lu ne mën nga ko def waaye doo xalaata njaaloo yàlla ci sa la musa ëpp nga ko sa bopp moo ci jamono al mujtama al jaahili jamono ceddo ga ña ñu xamoon ñi njaalo mooy ñi nga xam ne al iman ñi nga xam ne mën naa am ay jaam lañ ñu leen di jënd ak a jaay comme ni ñu jënd ak a jaay marchandise yi wa as gor koo xam ne nii dañ laa juus ci faral si yàlla sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam comme ni ñu koy waxee nga nekk ci sa biir ay waajur nekk ci sa loxoy sa kilifa ñooñu loolu suñu xalaat ne comme noonu dana génn di njaalo yàlla ci yàlla musa Hind ne ko waaw ndax loolu moom dafa bees ci moom waaye comme ni ma ko waxee rek ci sariqa njaaloo ak lépp lu koy indi rek l'islam moom du bàyyi ba musiba mi am mu di ko doog a tere waaye njaaloo bu ko waxee lépp luy bijji njaaloo rek ci société bi di ko indi rek l'islam da koy tere lépp loo xam ne dafa bokk ci xutuwaat seytaane moom fa mu bëgg jëm fa danaa ubbil ay yoon yu bari yu fa jëm moom yàlla di wax ne bu leen topp jéegoy seytaane am na jéego yoo xam ne boo ko toppee faaw mu yóbbu la fi nga xam ne bëggoo faa dem seytaane nag ci njaalo da ci am ay xutuwaat yoo xam ne da lay rëccital ngay dem di dem ba yàlla ci Yàlla musal tàbbi ci ñaawteef wa xool lu xaraam ci la bokk di seetaan loo xam ne nii lu xaraam la ci la bokk di ko déglu ci la bokk ay relation yu tegewul ci teggini lislaam yi war a am diggante aw góor aku jigéen ci la bokk buñ demee ba société bi gis nga ni mel léegi ci jaxasoo diggante góor ak jigéen te tënkuwuñ ko ci teggini lislaam ci am lante beeg dem lante beeg toogaay yeeg jaxasoo bi moo tax njaaloo gis nga ni mu tasaaroo ci suñu réew yaa ngi ci Yàlla musal ba ci col gi ak waajtaayi bu ñuy génn jigéen ñi nan lañu war a mel bu ñu dem ci ay barab di jàngi wala di liggéeyi wala di dem marché nan lañu war a génne seen kër yi loolu li ci lislaam jàngale bu ñu ko defoon wallahi bari na musiba yu am yoo xam ne dañ ci mucc nit ñi seen xel dana dal ci seen njaboot ak fu ñu mën a nekk ndax xam nañ ne fu ñu mën a dem lislaam a leen di tënk foofa moo leen di sàmm tamit foofu waaw
waaye tabarruj bi nga xam ne léegi moo am jaxasoo bu metti diggante góor ñi ak jigéen ñi ci barab liggéeyukaay yi jàngukaay yi ba ci sax léeg-léeg ci daje yoo xam ne ci diine lay doon sallallahu salaamata wa afiya léeg ma am événement yi diine am yoo xam ne nit ñi ni ñu mel du bokk ak ni ko yàlla subhanahu wa taala digle événement yi aada yi suñu ngénte yi ak suñu céet yi ni muy tëddee léeg-léeg dañ ci gis loo xam ne ah du yarub lislaam bi noonu la war a demee yooyu yëpp ci yu ñu war a mën a moytu la ndax jigéenu jullit comme ni ma ko waxee bu war a am taxawaay bu dee jullit bu bëgg a mel ni nga xam ne noonu la yàlla bëgg mu mel ko ak yonenteem sallallahu alayhi wa sallam am na ci yoo xam ne nii yooyu ñoo ko war a tënk ak fu mën a nekk ak ci lu mën a nekk mu teg ca sàmm seen ak dund ak seen dundum njaboot wala yaqtulna awlaadahunna loolu mu xewoon la ci jamono mooy daan faat seen doom yi ci jaahiliya ngir ñaari sabab ñenn ñi daanuñ ko def ngir ñàkk ak bañ gàcc ëllëg ci seen njaboot ndax al mujtamaul arabi yi société arabe yi bu njëkk daanaka ci xare ak jaay doole ak fëkk alali jaamur rek yooyu daanaka ci lañ dëkkoon bu dégg bëccëg moo tax famille yi soxla woon di am ay doom yu góor yu jàmbaare yu mën a xeex di mën a bokk ca xare ya ci nga sax am jigéen naan ah kii daal coono rek lay doon ci ñoom dañ koy jàpp maam am doom ju jigéen charge la woon ci ñoom coono la woon ci ñoom fa ida bushira ahaduhum bil unsa dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawaara min alqawmi min suui ma bushira bi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turaab ñaar yooyu lañ doon xalaat kuñ ci masaana wax ne ko ah soxna si day am na doom moo ne am ñu ne ko jigéen nee na boobaa ndeysaan day mel ne ku am gàcce gu réeréeréy bu dee ci mbooloo mi sax day mujj ndeysaan beru na rek te waaraa minal xawm ndax lan dama am doom bu jigéen lu ko defee lan moo ne ci bopp bi ayumsikuhu ala hun ndax dama ko fiy bàyyi mu doon ci man gàcce doon ci man charge bu dul jeex am yadussuhu fi turaab waaye may gas ba mu xóot rek ma ne ko ca yomb suul ko balaa kenn yëg ne am naa fi doom rawatina muy doom ju jigéen foofu la nit ñi tolloon ci seen réer ci ayyaamul jaahiliya yaa nañ ci Yàlla musal nasalullah salaamata wal aafiya kon loolu yàlla ne nag loolu moom jikko yooyu ak sauvage boobu ak ñaawteef yooyu dañu koy bàyyi am ñeneen ñoo xam ne mën naa am la taxoon mooy xërëm yi ñu gëmoon jàppe leen ay yàlla dañ leen daan rayal seen doom yi ngir neexal leen bu ndax ñàkk gëm yàlla moom bu xasee ba nekk ci nit bu ko jommalee leen lu ne pas bu ban mën na koo def loo doomu aadama yàlla ci Yàlla musal parce que bu xasee ba yàqu nit ki di dund kéefër ak bokkaale loo xalaatul ne rek dana ko def rek mën na koo def ndax nit ñi eggoon nañ ba ci di rendi seeni doom ngir neexale ko seeni xiram yàlla ci Yàlla musal lislaam ñëw nag tere loolu dañ loolu moom na jeex waaw kon loolu ci li jullit bi war a moytu sori ko ci la bokk moom it bu ñu ci dee wax it mën naa am léegi rey doom yi amatul waaye
ñu ngi def loo xam ne wuute na ak jubluwaayu lislaam ci sëy mooy jigéen ñi léegi ni ñu tàyyele ci njur ak ni ñu ko bañee ci lu dul ay sabab yoo xam ne yu leen islaam nangul la jigéen ñi ci bari léegi dañ ci ko xam ne ni ba léegi mi ngi toll ci war di am ay doom wér-gu-yaramam may na ko ko waaye danaa daal man daal macha allah daa fi mu toll nii moom ñaari doom ñett doy na sëkk waaw léegi daal li ci des sama xaaral ma arrêté sama njur rek mu jeex jigéen ñi bari léegi moom yëf ngir mën a libre mën a dem fu leen neex mën a yëg ci avion yi di tukkee ka dem ak ñëw di jaay ak jënd ñenn ñi mën naa am ngir mën a gàdd seen ndaw gën a nekk xale seen borom kër gën leen a bëgg kenn ku ne ak sabab bi la ko tax di def waaw waaye yooyu yëpp wut nekk ay sabab yu war a tax nit ki def li ñuy tuddee taxdiidu nasl arrêté am jur wala am foo ko yemale ne bu mu amee ba nangam doy na déedéet loolu dafa xaraam bu wute nag li ñuy tuddee planification mooy lan mooy saw njuriin nga di ko soreele wala léeg-léeg nga di ko aj loolu mën naa am ay sabab yoo xam ne mën naa tax mu dagan ci jigéen waaw ci ñaari charte nag ci njëkk mooy docteur bi xool la ba ne la yow de am na nooy tegalee say njur mën na la lor kon del def espacement boo xam ne boo amee doom nangami at doog a ëmbaat bu dee docteur boo xam ne jullit la bu maandu wax la lu mel noonu ba pare nga def ko ci seen ndigalul borom kër mu joxe ci ndigal bi izni zawjiha te defoo ko ngir ragal ak ñàkk ndax loolu ci nit mbirum yàlla la ndax am na ñoom tamit loolu mën naa jàpp ne man bu ma fi amee juróom benni doom noonu laa leen di dundale mel na yow yaay wërsëgal sa bopp yow sa wërsëgu bopp ci moom yoroo ko di yàlla moo lay wërsëgal yooyu charte bu dajee manes na laa amal mën nga am ruxsa ci sharia ci am noo organiser sam njur ak noo ko sorile am na fu muy egg sax mën naa dagan ba nga am foo ko yemale loolu de mën ngaa ne la yow kat am doom boo ko defaatee nangam ak nangam ak nangam mën na laa jural conséquences yii boobaa arrêté njur mi dana dagan waaye ni ñu ko waxee léegi daal mooy fi mu egg léegi ci doon benn politique générale bu yenn état yi di jël ngir atteindre benn objectif boo xam ne mooy wàññi nit ñi néewal njur mi loolu moo dafa xaraam ci de état yi koy jël ak ñi koy di leen cay topp ak ñi nga xam ne sax ñooy jug di tasaare xalaat boobu ci biir nit ñi ak leen ci woo ak di défendre lu mel noonu kon lépp loo xam ne dafay néewal ak njur parce que l'islam dafa bokk ci ay jubluwaayam mooy xifzu nasli sàmm njurteef mi nit ñi di jurante yenn saa sant umar yi ñuy sëy ngir am ay doom ndax bu ëllëgee moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafay puukarewu ca kanamu yonent yi ci bari waayu aw xeetam ci fii ci àddunaat ñun africain rek la ñuy gëmloo nañu bari waay problème la waaye ci àdduna foo ca dem ci réew yi xam nañ ne ñoom population bu limu rek jëmmi bariwaay boobu du problème waaw xanaa kay problème bi mooy population boo xam ne yaruñu leen jàngaluñ leen formé wuñ leen mais population bu ñuy yar jàngal leen formé leen ñooñu luñ gën a bari mu gën a baax lu ñu gën a bari mu gën a baax kon l'islam dafay tasjiya lu mel noonu ci cadre bi nga xam ne moom naa leen ko waxee ak ci charte yooyu kon bu rey say doom ak sa njaboot
ngir ragal ñàkk bi jaahiliya gi doon def ca ceddo gu njëkk ga wala ngir jaamoo ko ay xëram comme lañ ko doon defee ca ceddo gu njëkk ga bu loolu amut it jigéen ñi am taxawaay ci lislaam bëgg a dund seen diine ci anam bu yàlla ak yonenteem gërëm war nañoo góor-góorlu ñoom it ci taxawaayu fexe ba njurteef ci lislaam ak dundin wi ci askan wi ñu bañ a dox ci luy néewal loolu wala lu koy nasaxal te nag da ngeen def très attention fi mu toll nii àdduna bi léegi ay ONG ak i kuréel yu mag ci àdduna ñu ngi dox ngir gàllankoor famille ak xeex famille ba famille sax dootu amati foofu ci foofu ci loolu lañ taxaw de waaw ndax boo leen yi ngay dégg ñu di ko yëkkati yëpp xeex famille la rek yàlla na yàlla jéggal ngóor jigéen gi ñu xalaat ngóor jigéen mooy ne kon famille na fi yem ndax jigéen ak jigéen mënuñoo defi pexe ba mën a ànd boo xam ne doom dana fa juddoo góor ak góor buñ doon ànd ba keroog ñuy wal bofte bi du ñu am njaboot kon loolu bu dee ñoom dañ koy tuddee famille te léegi am na ñoo xam ne commencé nañu changer seeni constitution pour reconnaître famille boo xam ne góor lay doon ak jigéen te constitution yi jiitu yëpp avant mbon gii di tasaaroo foo ca dem bu ñu nee famille dañuy insister mooy dañ naan famille boo xam ne góor ak jigéen ñoo ko taxawal njaboot di ci juddoo loolu ñaan wax famille ba léegi sax bu ngeen duggee ci yenn site yi pour présenter wu dañ naan la góor nga wala jigéen nga wala autre mooy lan wala doo góor wala doo jigéen nga bind autre bu dee yàlla ci àlla musal da ngaa bokk ci borom ñaari tur yi loolu mooy lan alkande la goo xam ne humanisme muy doomu aadama yi ñu ngi ca jëm ci bu leen yàlla dabul bu leen yàlla yërëmul ci diggante bi ba ñu wàññeeku loolu nag fi mu toll ñu ngi koy suuxat ci ndaw ñi te man xam naa li may wax en tant que inspecteur ñu ngi commencé di bind ay module yoo xam ne ak ay programme yoo xam ne commencé ko ci classe yu ndaw yi di ko def ci xale yi taxte band bi ñu tudde genre nga xam ne ñoom li ñu bëgg a wax daal tënk ko mooy ak ngóor ak jigéen léegi nekkatul bindu bi yàlla mais yëg-yëg lay doon ci nit ki ak tànneefam genre da ngay ñëw xale bu góor mu ne yëng nga ne ko maam fi yabaatee tàmbalee mooy nga tiim xale bu góor naan ko loo doon ak loo bëgg a doon xale bu góor nga taxaw ne ko wax ma loo doon yàqute boobu ñuy def ci ñoom bu commencé moom sañ nga wax ne man daal dama bëgg a nekk jigéen laa ñu bindal ko jigéen di ko poursuivre comme jigéen bés bu defee yëfu jigéen ci kër ga bu koy yaayam ne ndoxti wala baayam day ñëw ci classe bi wala mu dem police ne leen sama yaay dama bëgg nekk jigéen mu bañ police ñëw jàpp yaayam yóbbu wala papa lan moo tax moom dafa tànn nekk jigéen léegi loolu mooy genre foofu lañ jëm ak ñoom ñu ngi jël ay jàngalekat yu jigéen di leen jox ay poste ci biir IEF yi ak IA yi jox leen dossier boobu ñu di ko gérer ñooñu ñooy yor formation yi ci def ak atelier yi ci def ak ndax dafa am yooyu xam nga yooyu mooy xëcc nit ñi léegi wala ci atelier nga dem tëdd salle yi wala ci hôtel yi ay fan boo ko demee jox la per diem nga dem ne la demal nag boo eggee fexe ba di tasaaroo ci école yi ak ci kër yi ak ci quartier yi parce que yéen ñi nekk en tant que ay jàngalekat nekk ci école yi wax naa ko fii ci benn daje ma leen nag d'accord ay fonctionnaire lañ de mais nag ay jullit lañ am na loo xam ne duñ ci mas a ànd te fu ñu ko yëkkatee ñu dégg ko man danaa ko xeex naa jox sama xalaat sa taxawaay boobu sa bu ñuy wax bayaa jaayanteeg dara mooy principe yi damaa fas yéene koo dund fas yéene tamit di dox ngir mu tasaaroo ci àdduna bi fas yéene tamit nag lépp lu wuteeg lii ma fas yéene taxaw xeex ko loolu moo tax ñu ne bayaa de parce que bayaa confirmation la ci li ngay woote woo yow moo tax am na ci mboolee lislaam yoo xam ne sax ba léegi dañ koy def ay jamayaat islaamiya yoo xam ne boo ci bokkee dafay laaj bayaa waaw ne kat ñun fas yéene ne insha allahu taala ànd jàppalante ci digle lu baax ak lu ñu ci mën a fekk
terrain la ci woon ak duñ ci mën a fekk waaw kon taxawaay la laaj ci jigéenu jullit ci li xew ci jamono ak fi àdduna bi jëm ngeen taxaw ne du jëm fii surtout nag li ci jëm ci wàllu famille jëm ko ci wàllu kër ak ci njaboot gi tàmbali nag loolu ci sunu njaboot yi yar leen conscientiser leen tarbiya islamiya boo xam ne ni bu dëgër waaye tamit bu tolloo xam sa jamono ndax xale yi bu kenn jàppale maanaam tarbiya bi rek mooy fexe ba yar leen ci ñuy góorgóorlu ci seen diine jàng alquran yaa ngi dégg di muuru yooyu yëpp am na solo ca loolu sax moo war a jiitu waaye ñu xam taxaddiyaat ñi nga xam ne fi mu toll mooy seen tolluwaayu jamono waaw ndax bari na fi mu toll lu bari lu xew ci jamono loo xam ne buñ ci yeewul suñu doom yi xamal leen ko muy góor ñeeg jigéen ñi xamal leen nan lañ koy moytoo mais bu ngeen gisee kuy wax nangam da ngeen xam ne ci lii la bëgg a jëm ak yéen da ngeen ko moytu buñ leen woo ci nangam bu leen ko fekke yaay wala papa tey dañoo woo dañoo am nangam nga ne ko lan la mu wax la programme bi nga ngeen ko xam ne gaañi la nga ne ko toogal doo dem mënuñoo ci société bi dañ bokk mënuñoo génne suñu doom yi ci école yi ñëpp amuñu doolay fay ci école privée yi te solution sax nekkul ci retirer leen ci société bi ak fi ñu nekk mooy nañ leen ba parce que faaw ñu am lante ak société bi gis nga société kenn mënu koo gedd dama ko daan wax mbokk yi lu bari ana boo xam ne ñoo commencé dund l'islam rek bëgg doon beneen monde bu bokkut ak àdduna bi ak Sénégal gi juddu mun leen koo doon ay sénégalais ngeen di doon di sekk ak sénégalais yi di rombanteeg ñoom di am lanteeg ñoom bu leen lislaam sant kay mooy doon leen ay jullit fu ngeen dem nag dund fa ak seenum jullit waaw bu leen di ñoo xam ne fu ngeen dem seey ca ñooña loolu lislaam bañ mais nit ku nekk ci société ni ci aw askan mënoo beru société bi ñu ta nekk man nga ber sa bopp nag xañ sa bopp yu bari te loolu même bu dee yaa ko may sa njaboot buñ ko man ku neex ci yow mënoon naa jékki-jékki bàyyi na man dootuma jàng ci école lay gi dem ci àll ba dëkk fa yow dong mais léegi tey nga am njaboot ñu wër la ñii war a jàngi ñii war a liggéey yow sa bopp léeg-léeg nga soxla hôpital léeg-léeg nga dem tribunal soxla ay këyit ak borom dund gi ci gàttal la kenn munta beru laa yumkinu an naatazila al xayaat wal axyaa munta nekk liñ mën kay mooy tabaxu ba dëgër ci lislaam ci sunu pas-pas sunu gëm yàlla sunuy valeur yi nga xam ne moom la yonent bi saasam di jaayante ak saadaatu saxaabiyaat radiallahu anhu ne bi ñu ñëwee ci lislaam fexe ba foo dem koo jeexital ci moom du jeexital ci yow al muslimu alladi yuxaalitu nnaas wa yasbiru ala adaahum xayrun min al muslimi alladi laa yuxaalitu nnaasa wala yasbiru ala adaahum yoon sax nee na jullit bii lañ bëgg jullit bi nga xam ne day doon ab jullit waaye nag di jaxasoo nit ñi di muñ seeni loraange waaye muslim la de da fekk boobu njullit gi nekk ci yow ba pare bul am complexe ci sa njullit gi ci benn milieu ak nu milieu ba mën a deme nga xam ne ñoo xam ne mën nañoo dund ci bu dee ñëw nañ ci barab yi mën nañoo doon ay jullit yu baax mais ndeysaan fu ñu demee feneen rek dañuy gis ñu commencé am complexe ñu ay rek yàgg sax nga ne waxtu yu jot na nga génn ñëpp toog continuer ci lañ nekk nga ne waxtu yu dafa jot man damay julli am na ñoo xam am nañ complexe bi toog nañuy def muutaloo ko moom bu julli ko weesu bu ñëwee seen kër fay complexe la waxtu yu yàlla yu jot na te ñu ma toogal yëguma fenn na ñoom xalaat nañ li ñuy def ñu dagg ko ba ngir julli dama naan soj jëpp nan jàpp ba set bu dee maa ngi sama si yaada wala jàkk jege na ma wala bu dee jigéen la wut fu mu jullee ma julli ñëw fekkaa leen bu dee la ñuy def lu ma war a fekke la parce que sama service moom maam daal nga ñëw fekke si ko waaw jigéenu jullit la maa ngi ci barabu liggéeyukaay am na fu ma war a yem ak ñi nga xam ne nii duñ sama ko normal ma yem fa ak ñoom
d'accord samay collègue ngi fi ay góor lañ ay jigéen lañ ñi ay jullit lañ ñi duñ ay jullit kenn ku ne am na loolu lislaam jàngaloon ci ñoom boo ko defee rek jàmm na ñooy bul fàtte mukk sa njullite googu ak jamono ju mën a doon ak barab bu mën a doon mu teg ne wala yatina bi buxtaanin julli dafa war a sàmm boppam dimbale doomu aadama yi mu koy yi muy jaxasoo rek yi mu seqal ci ak sàmm bu mu dox moom ci boppam lenn luy caaxaan ak fitna waaye tamit bu mu ko yóbbee kenn tamit ci ay waxam wala ay jëfam ci aw melokaanam wala colam wala lépp luy bàyyi ko ci moom daal loo xam ne moom am na ci maîtrise am na ci sañ-sañ mën na koo man na am fu mu ko yemale loola mu góorgóorlu ba loola du ko jural fitna waaye du jural ñeneen ñi fitna waaw bul fitnaal nit ñi ci sa kàddu bul fitnaal nit ñi ci say wax bul fitnaal nit ñi même ci sa col yaa ngi jëm ci mbooloo xamal fi nga mën a yemale sa toilette ba jëm boo jëm nag ci jaxasoo mbooloom jigéen wala xew am na lu ci lislaam may kon lépp loo xam ne ubbi buntu fitna rek ci wax baa ci jëf moo xam sa jëmm lay fitnaal yow ci lay fitnaal ba nga tàbbi ci la wurtu tàbbi wala mu fitnaal ñeneen ci yow te yaa ko sabab ci nooy waxe wala nooy jëfe wala nooy doxe loolu jigéen ju am taxawaay ci lislaam da ko war a dépasser da ko war a weesu da ko war a moytu da ko war a daw wala yaasinaka fi maaruf bu ko mënee bum ca joxe ngànt bum ca dellu ginnaaw waaw na nangoo dégg ndigal ci lépp loo xam ne digle nañ ko ci diine woote nañ ko ci lislaam wala yaasinaka fi maaruf boo demee jikko def tafsir yi firi nañ ko ay firi yu bari waaye firi mi yooyu yëpp ay exemple la rek waaye yemul foofu lépp loo xam ne lu lislaam digle la rek ca jigéen war koo def man koo def boobaa la ca lislaam digle boobaa def ko day nekk farata ci moom waaw am na ñu ko firee bu ñu jooy seeni néew jooy gu ëpp ak ki yeneen firi waaye loolu lépp ay misaal la waaye lépp lu lislaam tere rek jigéen ji da ko war a moytu waaw loolu ci jamono yooyu dafa siiwoon ci aaday arab bi ñu tudde an niyaaxa jooy yu déborde yoo xam ne da nga koy booleeg ay kàddoo ke ay wax ak ay jëf yu ngir wane sa naqar ci demu ki dem dañ ko daan leblente sax ndax am na soxna soo xam ne bi yent bi egsee fii daf ne ko may ma ba ma ndax damaa am kat bërëb jooy fële ca famille sàngam sama kero bi sama mbokk yi gaañu dañ fee jooy jooy yu métti ya rasulallah may ma rek bu ma demee ba jooyal leen fay leen seen bor ci jooy gi bu ko defee ma doog a commencé jaayante gi nii la ko waxee yent bi loolu ñaari mën na ci jànge ñaari njànget awwalan mooy dëggug saxaabiyaat yi ñoom duñu tricher fi ñu toll ci diine yent bi da koy xam bu dee lu ñu war a jooyante ñu jooyante ko bu dee war a yéegal ñu yéegal xëy na bu ñu waxoon fii léegi mën na ci wax lu rëy de engagement yu mag yéen ñëppay tàllal loxo ki man ak ki mënut ak ki pare ku parewul du noonu bu nit ñi taxaw nga taxaw ne ah man de wax dëgg yàlla li ngeen wax bëgg naa waaye nag wax dëgg yàlla man duma fonctionnaire mënu maa def cotisation weer 5000 ñoo ne loo man nga ne 1000 francs waaw parce que ñu ci bari ci séer yi ay liggéeykat lañ rek wala bu dee ñoom jigéen ñi ay commerçant lañ ay baana lañ am nañ xaalis nga ne acce kii ne 5000 nga ne kon man 5000 laay joxe ma te wóor na leen yow liggéey 5000 jafe nga la pour wax kon soxna yi waxoon loolu keroog bu kenn jàppee ne dañoo gëmul yàlla de wala seen déedéet dañoo nekkoon ñoom ñoo réaliste
ñu am sidq ma anfusihinna, dañoo dëggu ak seen bopp, dëggu ak yonent bi saa sallam. beneen bi mooy day wane tamit aada jooju ni mu tasaaroon ci jooju jamono. ñun moom am na suñu aada yu bopp, parce que dama bëgg nag léeg-léeg yëf yi ñu di ko wàccee ci ñun. am na ci ay aada yu doy waar yoo xam ne ñu ngi koy dund suñ société yi. bu araamul ca cosaan it am na ci pratique yoo xam ne ni yu jar a corriger la, surtout ci yéen jigéen ñi nga xam ne yéen góorgóorlu ne da ngeen bëgg a dund lislaam, bëgg am taxawaay ci diine ji. war nañu xoolaat bu baax yenn yi, masalan sunu li ñuy tudde ay ndawtal. exégu ma ndax dafa araama dafa dagande, ci defin wi laay wax ak yéen. jaxal yi, ndeyale yi, ni ñuy yabe même sax suñu doy pour ñu sëy. mbokk yi daa mel ne ku ci am doom bi sëy da ngay fàttali sax ne woon yow ayu ibaadu nga. li ñëpp yi def ngay def, may kër ba xef ak tout pour xale bi day sëy. boo waxee nga ne waaye benn bis rek la, mais benn bis boobu nag la li ñuy ñëwaat moom la lislaam bëgg nga wane ci benn bis boobu nan la lislaam di may ci benn bis boobu. duñ dimbali suñu xale yi sax, am na ñoo xam ne sax léeg-léeg xale bi dina xaw a bañ ndax yaa ko formé ci lislaam, mais pression bi ngay dund yow yaa ñëw ne ko ah suñu bàjjan kat nee nañ nangam ak nangam, léegi xool may ñu rek tey daal bu weesoo nga defaat nangam ak nangam. am nañ ay aadaat ak yëf yoo xam ne vraiment en tant que ay jigéeni jullit yu bëgg am taxawaay ci diine ji, dund ko ci anam gu yàlla subhanahu wa taala gërëm ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, am na ci nu ñu war a seetaat ci suñu doxalin yi, defaraat suñu toogaay bu baax a baax, waxtaanee al umur ijtimaaiya ci lislaam ñun dañ cee war a waxtaan. maa ngi fàttaliku bi ñuy doog a tàmbali ci daawa bi sunna bi ñuy doog a jug ci daawa islaamiya bi al muasira, daanañ bari lu ñuy def l'islam ak cérémonie familiale yi, daanañ ko bari lu ñuy wax def. léegi nag ko nañ ko wàññi wala déet, mais yu amoon solo nag ci bari ci lañ ko corrigé woon, mais dafa mel ni jigéen ñi dañ cee delluwaat ci yu bari yi ñu leen doon tere ak yu bari yu ñu corrigé woon. léegi daanaka ngénte ibaadu yi moom ngénte ñëpp a yam, sunu dëj yi moog dëj yëpp a yam, léegi sunu ceet yi moog ceet yëpp a yam. mais bu njëkk macha allah da ngay ñëw ci ceet vraiment gis ne ñi ngi am donte nag xew it neexut xew, parce que mënoon yow rek di pare, mais xew da ngaa woote nit ñi war a ñëw. sa doomu ni jaay yi jógee Kaffrine ñi jógee Kaolack ñooñu moom maîtrise yoo rek waaw, sa jaam bi taxaw fee di sa leero di way ak di fecc loo ko mënal. moo tax mujtama bi tamit léeg-léeg du neex a lijjanti daal li fi nekk lépp. waaye nag yow sa jëmmi bopp daal fexeel ba li nga mënul dara moom mënoo cee dara, kee maîtriser woo ko, juróo ko, doo këram, doo yaayam, doo naa mais yow sa jëmmi bopp bul seey ci mbooloo mi lu metti metti ku la gis ci biir nit ñi ne ah kii day melokaanu jigéenu jullit la yor donte ci xew la nekk. waaw li ñuy tere boo ko mënta tere sa doom oo xam nga mënoo ko tere sa dëkkandoo bi, mënoo ko tere sa rakk bu jigéen mi nga xam ne man naa moom li ngay dund ko, wala sa jarbaatu jëkkër bi ñëw ci mbooloo mi wala ci xew bi, mais yow bu la ci kenn yóbbaale, lu tee nag man nga dund ak nit ñi ci li nga xam ne nii man naam lislaam tere wala ko. li ñuy jeexale rek mbokk yi mooy lii lépp dafay wane lislaam ni mu joxe gëdd jigéen. xam naa loolu waxtaane ko léegi nii neex na lool ca yomb na parce que tabaarakallah, mais jamono ji aay yi di wàcc ci jaziratul arab nga xam ne jigéen boolewuñ ko woon ci dara, maanaam aay di ko tudd sax ak ay saar suratul nisa ci jooju jamono lu rëy la woon, teewul ba léegi mi ngi doon lu rëy de. waaye dama bëgg ngeen delloo seen xel tuuti ngeen ñi ci mën a jàng ci yéen dem jàng téere yi jàngale jaziratul arab ak sax yeneen civilisation yi inda rumaan wal furs wal yunaan nañ lañ jàppe woon jigéen.
ban bët lañ ko doon xoole ak fan lan lañ ko maam jigéen nan la doon naan ci ñoom pour ngeen xam fa fi leen lislaam teg ak fi mu leen jële ak fi mu leen andi waaw lislaam kon bu ñuy wax taxriirul mar'a dëgg-dëgg ikraamul mar'a wallahi lislaam a tax ñuy wax ndax civilisation yëpp ñu ngi fi seen histoire ngi fi ñu xam ko ku ci ubbi page boobu rek da nga koy bëgg a tëjaat ci jamono ji ci ñuy yor seen làmmiñ nag di wax ci teral jigéen ak goyal jigéen ak libéré jigéen subhanallah xanaa léegi la bari na lu ñu wax loo xam ne tey boo jàngee histoire France baa nga jàngee France Amérique wala Europe wala nga jàng Romains yi seen dundin nga xam ne ñoom seen civilisation moo rogalaat ba tey tubaab bi di ko dund Perse yi koo ci ubbi histoire am ci nim doon xoole jigéen ak ni ñu ko gisee ñeen maanaam ñaawtee fu ne jigéen daanaka tekkul woon dara dafa ñoom nëpp lu xam lu benn objet rek nii boo xam ne boo jëfandikoo boo paree sànni comme ni ñuy def mouchoir à jeter waaw noonu lañ jàppoon jigéen sëqatul mataa maanaam marchandise la woon rek ñu koy jaayee ka jënd ka ab leeka noonu wallahi noonu la demee woon de nit sax daana able soxnaam able wallahi azim waaw pour wax la fi ñu tolloon bu njëkk l'islam ñëw boole leen ci yëf yi jox leen gëdd léeg-léeg mu egg ñoom foo xam ne sax ci teraanga góor yi sax egguñu fa suñu borom subhanahu wa taala léeg-léeg ci aay rek xam ne day leen di défendre ñoom jigéen ñi di xupp góor ñi ci buñ leen tooñee baa buñ jalgatee ci lenn seeni àq bal sax tënk mbir mi ngay wala hunna mithlu alladi alayhinna bil maaruf wa li rijaali alayhinna daraja ci gàttal daal bépp devoir bu leen war ak ju leen war nañ xam ne am nañ ñoom it lu toll noonu ca wet ga loo xam ne war na ñeneen ci ñoom an nisa shaqaiqu rijal loolu mooy slogan ci bu lislaam waaw mu'minuuna wal mu'minaat ba'duhum awliyaa'u ba'd kon jigéen ñi war nañoo ñoom it delloo njukkal nag lislaam ginnaaw bi leen indee foofu fas yéene koo liggéeyal fas yéene nekk ci projet wu lislaam ak lii défendre lislaam ak lii jëmale lislaam kanam la ca jiitu nag mooy sunu kër yi ak sunu njaboot yi jigéen liggéeyam foofu la ci ëpp solo ci société foofu la ndax loolu nag léeg-léeg nga wax ko nit mu mel ne da nga koo tëj wala da nga koo yemale fenn mais mbokk yi dañuy gis ci société bi ak àdduna bi jiwu bi fan la ci kër yi la al madrasatun in aadattaha aadatta shaaban tayiba al araq Shawqi moo ko waxoon nee na jigéen école la pour adduna bi yëpp nit ñëpp moo tax nee na buñ ko defaree ba mu mel ni mu war a mel nee na société bu ci juddoo nekk société boo xam ne nii bu baax lay doon waaw moo tax ñaan boo masa boo ne al mar'atu nisful mujtama loolu lañ daan wax ñee leen déedéet bal huwa al mujtamau nafsu jigéen mooy genn wàllu société ñee leen jigéen mooy société bi ndax moom ci moom mooy genn wàll gi te genn wàll gi balaa baax ci loxoom lay jaar doog a baax kon al mar'a hiya al mujtama waaw société bi lépp ci jigéen la waaye yàlla na fekk mu nekk jigéen ñu gëm yàlla jigéen yu gëm diine jigéen yu tënku ci ay valeur jigéen yu xam seen bopp jigéen yu jàng jigéen yu ñu yar yu ñu defar bañ mel na jigéen ñi nga xam ne ñoo doon jaayante ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam seen taxawaay yu rëy ci histoire kenn du ko fàtte ginnaaw bañ jaayante ak yonent sallallahu alayhi wasallam delluwuñ ginnaaw mukk ko weddi demal nga dem jàngi seen histoire ñoom Nasiba ñoom Ummu Atiya ñoom Ummu Salama ñoom Aïcha yaa ngi dégg saxaabiyaat yooyu jàng leen seen histoire ngir ngeen xam taxawaayu jigéen ci lislaam da ngeen gis ay kéemtaan da ngeen gis ay royukaay ay xudwaat xasana ci bépp jullit bu jigéen buy wër
royukaay modèle boo xam ne nii bëgg na mel ne moom te du ko jëlee ci waykat yeeg fecckat yeeg musiciens yeeg théâtre kat yi ndax léegi ñooñu lañ ñu wan ñooñu la suñuy doom di gimmi ci xam leen ci ku sàggan ba sa doom média yi fëkk ko te suñu doom yi koo ci bett ne ko looy seetaan mooy la fase ma wax naa ko sama benn doom ma ne ko fase ma maar day taali moom koy xanaa takk ma dañuy wax waaye mu ne ma théâtre bee tudd noonu ma ko fase ma am na ci ñoom ñoo tudd yaakaar naa moo juumul wala déet am na ci rek ana ngeen ana ko rey am na ci léegi ci yooyu lañu am na ci ak yeneen fas moo ci tànn sax boobu tuut ak yeneen pour wax la li nga xam ne mooy lii ruur jëm ci suñu famille yi te di yàq gu yéex nag ca xóot da ngay xëy rek gis sa njaboot mel noo xam ne da lay jaaxal doonte sax man naan ñu ngi dem ak ñëw ak muuroo ko yëf di def nii fekk ne am na lu tubaab bii def ci moom loo xam ne mënoo ci dara moo tax teel a am yëg-yëg bi baax lool ci famille yi ak ci njaboot yi ngir yar leen ci lislaam gën leen a tënk ci diine incha allah bañ màggaale ko maa nekk ay jullit yu baax hada wa sallallahu ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. macha allah waxtaan bi am na solo tënk na ko ci waxtu mu mel ni rek li ñu naaloon ci waxtu li ñu tënk xëy na